jigéen ñaaw loolu bi sunnati la ñaareel ba ta'zimu bi sunnati mooy nga jox nit ñi ñu xéewlu te parce que sëñ wax na ko ci kii bi fa kullu man anfaqa fii mawlidil musharrafi ku ci joxe maalan benn xaalis bi xëyri sarafi wala bi xadri dirhami fa inno kaman xadar yow ma xunenin wa sabar ku joxe benn dërëm ci gàmm yaa ngi mel ku fekkee Badar xam nga Badar daa metti woon fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor sëñ Tuubaa dañ ne ta'zimu bi sunnati mooy ñu fexe ba góor ñi jigéen ñi tàqalikoo ñu tas kaamil alxuraan yi waxuñu nag ñi gàmm ak ñi raas dem bokkuñu nekk ca ginnaaw baas yi def leneen sëñ Tuubaa waxul loolu ñu ni ko loolu bu ñu ko defee Cheikh Ahmadou lu ñu ci am mu ne yaquduna lil jannati bu ñu ko màggali suñu pare ajjana mooy suñu kër bi isdiyaadul minnati suñu xéwal day dooleeku li muxlisin mu azimi gis nga li muxlisin mu azimi ku sellal gàmm gi boo ko ne ta'zim bi sunnati tamit fa man ta'amana hëya a waajal ay ñam jox ko li ma loo xat xara a ñiy jàng xam waxtaankat la moo xam jàngkat yi mu bajjilan fa xabba a xayraat ahlil himam yi dencal nañ ne yiw lañ dencaloon gaa yu njëkk ya fa man yu azim mawlida xayril baraya ahmada gis nga képp ku màggal guddi juddu yonente bi alayhi salaatu wasalaam fekk shahidin shahida badran bi xayri wahmi yaa ngi mel ni ku fekkee badar ci lu dul defee fa man yu azim mawlida nabina babil huda fala yu xaasabu xada indal xisaabil mufhimi sëñ Tuubaa nee na ku màggal juddu yonente bi ci sunna jàng alxuraan baa nga téye kurus laa ilaha illa ba fajar jot teg ko ci ni mu ko bëggee sëñ Tuubaa nee na bu alaxira boo dekkee kenn du la xisaab te man moom rek laa mës a gis ci àdduna mu ni kenn du ma xisaab man sëñ bi moom dañuy dem ba àjjana fekk mu toog mu ni kañ la affaire yi shakartuhu ala firaqiyal xisaab wa ja'lihi kulliyati xayra ixtisaab sëñ Tuubaa la ma dégg mokk sant naa yàlla ci tàqale gi ma tàqale audit xam nga audit alaxira la am audit bi ñuy def gars yi xisaab mooy audit kenn ku nekk balaa sa tànk bi séq fekk beneen bi dañ lay audité su yónnante bi moo ni kenn ku nekk sa tànk bi du séq fekk beneen bi lu dul laaj dina laa laaj ñeent sa alal ji foo ko jëlee foo ko def sa dund gi ci loo ko jeexal sa yaram bi ci loo ko ràppal ñeent yooyu dañ la koy laaj bala ngay jéggi sëñ Tuubaa nee na man mucc naa ci yooyu ñun ko lu tax mu ne suñu borom ma jagleel loolu damay ñëw rek fekk ma toog ñun ko lu tax mu ne ku dul yónnante bi maa lay jëkk àjjana sabaxtu xayri ilal jinaani maa nabil xurashil adnaani parce que yónnante moo njëkk dugg àjjana moo njëkk koŋ-koŋ ñu ni kooku la ñu ne Ahmaduna Muhammad ñu ubbi daan mu dugg awalu man yaqra'u baabal janna Ahmaduna al Muxtaar muhyi sunna sëñ Tuubaa nee na bu duggee maaj topp man kenn du ma jiitu àjjana yonente bi bu duggee kenn du ma parce que yonente bi li ko sëñ Tuubaa wax rek doy na ko da koy way di ko way di ko way di ko way di ko way yonente bi sallallahu alayhi wasallam li ko sëñ Tuubaa wax ci àdduna ni bu ñu demee ba alaxira boo ko waxee damay ragal mu xam di nga kilima mu jibun mu jaabun murtadan muhlikun aydan mu biixun wa mabu'usun ilal ardi wal ujmi mu di un jalaa annaa du jaanaa muhallilun malixun wa maasumun min annaasi wal wahmi yonente bi maqaamaatu xayril xalqi ni gars yi bu leen son an xayri rabbi muxayyabatun fal taqra an suratan naj boo jàngee suratu naj mi nga xam ne kenn yonente bi dem ba wax ak yàlla nii fa kaana xaaba xawsayni aw adnaa fa awxaa ilaa abdihi ma awxaa yonente bi mos a am loolu di ku dul yonente bi yàlla ci suuf la wax ak yow moom dañ ko respecté ba yëgal ko ci kaw ni ko kaay wax ak man akrim bi rabbi asra bi xibbi laylan li xur bi maal baraay te guddi lañu ko yóbbu ndax moo bi sutura kon sëriñ bi dafa xam dayoo Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ni mu xamee yonante bi ci àdduna man gis ma ko xamee noonu yonante bi man ak ni mu ko fonkee man ni Sëriñ Tuubaa xamee yonante bi ak ni mu ko fonkee man ba ma juddoo ba léegi mosuma gis ko fonkee noonu yonante bi ak ku tegee place am noonu ak ku ko wegee noonu ku ko bëggee noonu moo tax yonante bi fay ko ba jël kaab ko kataballaahu tabaaraka wa taala ana katiba zil xuruf ana baytullaahil xaraam tarfa'ul malaa'ika ila Touba wa fi rasulullah moo tax boo demee Touba ñun bu ñu amul màkk dama koy wax saa su ne Touba mooy sunu aj ba keroog ñu jekku màkk ndax suñu sëriñ ñoo ko bind fan rubba parce que macha allah macha allah macha allah YouTube bi moom gars yi moom ñu ngi lii bu baax a baax bég nañ lool macha allah ku ci mel ne sëñ Modou Sène moom nee na nañ la ziar nañ la ko nuyu bu baax a baax moom mi ngi lay nuyu bu baax di la ziar di bég ci li nga xamante ni moo di waxtaan bi muy mel ni sëñ Jili kon ñun war na noo xoolaat kon ni ñuy gàmmoo ndax li nga fi wax ne moom la sëñ bi amoo donte ñam gi dinañ ko togg mu neex lool ñu séddale ko naan yi dina neex lool café gi dina bari was gi dina bari xasade dina neex njàng mi waaye jaxasoo gi te loolu bi nga tàmbalee ci nga njëkkee kon war nañ koo xoolaat bu baax ndax nit ñi gàmmoo moom xaw naa doy waar ndax jaxasoo gi bari na lool te sëñ bi sax maanaam ñam yooyu li mu ci soññee sax mooy na am suukar mbaa maam yàpp bi sukkarin aw laxami suukar mooy suukar laxam mooy yàpp daa xam neex na waaw daa xam lu neex daa xam ñun murid dina bëgg lu neex waaw xam ñoo bëgg ndawal sëñ bi nee na nay nekk suukar si ne ànd ak yàpp bi sukkarin aw laxami te nee na guddi ga bu ñu ciy jàngi di gàmmu gi nañ teg ndox te ñoom sëñ xabbaan jàngi xasaayit ba pare wala ñoom sëñ jiiri waxtaan pare nañ tifli ca ndox ma sëñ paa nee na ndox moom ko ci naan mucc nga ci seytaane wa in ala ma in xuri mawlida xayril bashari fa sur bil mutahari yokku fu kay dal mar xam yi
ñun ko tax mu day leeral sa xol te xol bu leer seytaane daw ko yu nawirul xal ba sharab min zalikal ma bil mu jàpp wal xal ba yox yi duna ab wa an shaqayn yax tamit moo tax sëñ bi ne bu ñu dundalee guddi gi comme ni ma leen ko waxee boo leen fa jógee ren ba déwén crédit am xéewal ihya mawlidil bashir yaxmil ayala wa duyur fii shifaa'un li sudur li kulli hadin yan tamit muy woy ba ca jës bu ca kanam mu ni maqaamay Seydina Muhammad kenn mënu koo xam xaama daaneel bi ayatu taaha ahmada laa tatanaha sarmada wanat xuwasawil huda an xattiha bil xalami xam nga seen borom dañ ci alxuraan su ngeen doon bind samay kéemaan jël garab yëpp ak géej gi su ngeen bindee tuuti samay kéemaan des affaire yi jeex est-ce que dégg nga loolu maqaamay yonent bi salaa salaama kenn xamul nu mu toll moo tax sëñ bi soññee loolu moo tax kenn ku nekk boo ca ñëwee boo mënul alxuraan ndax ñëpp mënuñu ko teel sa kurus wala nga téye xasaayit wala ngay déglu njàng ma mbaa ngay déglu waxtaan ma loolu lu am solo la comme ni ko sëñ daan defee njaareem xëy na jamono tamit soppiku na waaye tamit ñuy jéem a xencu ay tànkam parce que it ku la abali bët fu ko neex ngay xool te boo ne sëñ bi laa yaakaar ëllëg te toppoo lam doon wax damay ragal nga ñëw bis pénc ci ñun la sëñ bi wax dëgg yàlla ma nga àjjana ndax loolu xër dañu ci dugal yenn yi xër bëgg mbir mi gën a di def taaru ba li nga xamante ni moo di njariñ li da ngay dem ba njariñ ñi da lay romb ndax li nga ci xëree ni nga ci duggee moo ëpp kon nañ ci bàyyi xel bu baax rawatina suñu mbokku soxna yi